maa ngi ci ba li kulli shay'in ajal chaque chose en son temps. waaw bu jotee rek day yomb. waaw. wallaay xam nga fàttali man daanaka du ma di xool télé. man bu ma tombee ci yéen wax naa ko buur ne nag bu ma tombee ci yéen damay kii tuuti déglu tuuti soog a nekkaat ci sama yeneen dellu si waat di kii yooyu waaw na ma nuyal sama doom jooju ak kii Mamadou Baye Modou waaw Pape ak Baye Balla nag ma leen nuyu incha allah. jërëjëf incha allah xaaral ma delloo la. suñu xol suñu xol yaa ngi mel ni ay wana gi mbott bilaay ma fàtte ngóone wala yow la ko jox de nañu ko waxee woon ci émission ba day ak ni mu ko defee jéggi na suñu njort barke Cheikh Modou Moustapha Mbacké kilifa gu toll ni Cheikh Amadou Kara Mbacké noora yu ibn Seyna Ousmane buur maa ngi gën ci Cheikh Moustapha dégg naa de waxuma xarit yu kii de waxuma xarit yooyu de. dégg nga laa ilaha illallah balaa gars yi la gis nga sàppale waaw buur xam nga yéen nii bu ko sëriñ bi dem ne naa ko di nga fi mën a di nga fi mën a enregistré ay mort kay sàppale la ñu waxoon ci plateau ba wallaay barke yéen yàlla Muhammad nee woon naa waxati ubbi leen seen i bët yóbbante galgal ubbu làmb sàppali xam nga ni yow man sama weer ya daa damoon wallahi sama weer ya lii Cheikh Amadou Kara Mbacké Noreyni ibnu Seyna Ousmane laa ilaha illallah moom Thierno Birahim ibnu Abiballah ibnu Muhammad laa ilaha lii lenn la ci kado yi lii lenn la sàppali waaw del si ci man del si daat yow buur kii ku ne xam ne damay julli ji kër sëñ Mbacké Madina sëriñ bi ne ma daa bëgg nga sol ay marocain ndax synthétique bi laa doon sol kii ay marocain la waaw boobu dama lay kii xam nga Serigne Sall boo rakkee laa waxam wuy waaw Serigne Moustapha Hafsa Serigne Moustapha Hafsa Serigne Sallou moom man kenn ñeenteelu Serigne Moustapha Hafsa ni ko sa waa ji de moom mi ngi sant rek la in shakartum di la azidannakum yow tamit kon dàll yi dafa war a ànd ak mbub mi barke sëñ Mbacké Madina léegi da ngay waaw déedéet ay sàppale déedéet wuy ma mbub moo am ñaw bu mel nii xam nga boo demee ci placard ba féete na le waaw ci son da nga fa gis benn kii boo xamante ne bii da ngay kii ak nuur rek di nga fa gis benn grand boo xam ne tey si buur fan la jëm ak yow Mbacké ba lay sa buur jël jombi na tey sàppali buur sàppali waaw lii lu mu doon buur sëñ Mbacké sëñ Modou Kara fan la jëm ak moom sàppali parfois yaa ngi ni en même temps bu ñu kenn ñaan parfois suñu jigéen ki na baaba njéemé waaw sëriñ bi dafa ni ku fóotal mbët roccel bar laa ilaha illallah ki na baaba sëriñ bay def lii ci yow montre de classe ma ne teraanga àdduna bët kenn du Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni moom daal sàppali Mbacké ba lay sa nee naa ko tu es le guide de la révolution pacifique jël ma buur le guide de la révolution pacifique buur nii de la sëñ bi def ak man barki borom man nag nii mu def ak yow la def ak man sëñ Modou Kara Mbacké ba lay sa laaj sàppali dégguma la buur santati nañ de wax dëgg maa Lamine buur Cheikh Modou Kara jàkkaarloog moom rek dafa doy sëkk ngay ndaw toll ci buntu àdduna jàkkaarloog Cheikh Modou Kara dafa doy sëkk sàppali yëg nga nag waaw noo yëg nga waaye li ñu am tey jii nit wër na àdduna te amu ko de waaw nit wër na àdduna te amu ko de buur ñëwul nii ñu tàllal loxo yi ñëw naa fi ba ñibbi sëñ Modou Kara ñaanalu ma wóorul de waaye du kenn suñu waaje alaaj bi kay mbay ñëwal jege kay ma faali ku mën naa ma tax ba léegi laa koy woo léegi ndax gis nga sàppali waaw wala dafa ne ko rey genn golo ca ngabam golo yi jooy wallaay ndeysaan Cheikh Kara Mbacké Noreyni wallahi moo defar ndaw ñi ba noppi il est le détenteur de la paix sociale HBK ñoo ngi nii kër Cheikh Kara Mbacké Noreyni maa ngi moom man alaaj sàppali teraanga yi bari na wallaay alaaj bi kay am nañu xar am nañu njëgu xar am nañu ay montre am nañu ay mbubb am nañu ay dàll am nañu ay parfum
laa ilaaha illallah. na nga ko waxee woon ca plateau ba. da nga ko waxee woon ca plateau ba ne suma xarit la. laa ilaaha man sama buum tabaski. taxawal yi indi joxal buur mu téye. teraanga bët. teraanga bët. teraanga bët sëñ Xaar na nga ko waxee woon ca plateau ba. wallaahi barke na bi. ne Cheikh Amadou Kara Mbacké moom sama xarit la. te yow ma faale ko man daa ma tëx ba koo ni sa xarit da xaritu réew mi la. Cheikh Amadou Kara moo baax moo gore âge moo yiw. walaay def ñu bëgg. walaay Serigne baa ngi noonu âge wóolu Serigne bi. salaamaaleykum sa gaañ yi naka mu. wallahi dañoo toog ci stade Demba Diop barke Cheikh Modou Moustapha Mbacké mais kat àddina ka làqi na mu ne Sénégal bu ñu xamoon li ma xam daaw sax génn réew mi jaratu ko xam ngeen lu tax pétrole beeg gaz beeg ngi ne gàññi ci réew mi. ma ne ki ma àndal moom seen ci waxam ji tey man jaaxal na waaye tey le temps est le seul juge. nee naa ko yow da nga bàyyi ñëpp bëgg ñëpp Cheikh Amadou Kara amul ku mës a dégg ci làmmiñ mort saxan wallahi azim te nag du gone kenn de ku ñuy tudd di tudd Seydina Ousmane nga toog ci jalam bi ba tey dara xewul. du gone kenn. yàlla na fanam gudd. li ma yéem ci moom rek mooy ku jàkkaarloo moom yor. nuru gone tuddoonoo ko. déedéet doo gone kenn barki seen mbàkk li ma jàkkaarloo li ma yéem rek mooy ku jàkkaarloo Cheikh Modou Kara yor. nee naa ko man li la dal moo ma jaaxal. mooy koo xam ne am mahabbati Cheikhul Khadim day doon géej guy ball ci yow. laa ilaha illallah. Cheikh Amadou Kara loo bëgg Serigne Touba boo dajeek moom gën a nuuru ci nuuru ilahiya da ngay bëggal Cheikhul Khadim. laa ilaha xam nga lu mu wax fii. Je proclame que celui qui a l'outrecuidance d'offenser le détenteur de la puissance du haut de son trône majestueux installé dans la planète divine recevra comme punition les pleurs. loolu mooy ca wakaana xaqan jazaa'u man baraza zal arshi buka fu kullu man abkaahu zul kursi baka. ci ndey daw balla. moo wax ni ku tedd ki ca wakaana xaqan moo ni képp ku léew toog borom aras sag pay moo di jooy te kat borom kursi yu ku mu jooyloo nga jooy. li mooy nasaraan baa ngi nii c'est lui à l'outrecuidance d'offenser le détenteur de la puissance du haut de son trône majestueux installé dans la planète divine recevra comme punition la pleur. lii da ngeen cee tombé rek moo tax ngeen am comme lii mus a génn fenn. laa ilaaha fenn la génne. nañu gaa yi bàyyi. non man buñ ma moytuwul gis nga booy yi dama jël mën naa dama ko xoolal ci def yëpp sàppali. maa ngi avertir de booy nañu réglé comme ku du lakk. ñun dem nañ kudd. nañu réglé de dëgg laay wax. kooku daal mooy Firdawsi. Firdawsi 6e paradis. barke Cheikh Modou Moussa Mbacké te àjjana la faram bi ñëw dama leen fu ñu jëm 6e paradis. Firdawsi lañ jëm àjjana teraanga rek xool ak jàmm salaaman. gis nga révolution culturelle bi may waaj a entamé. pour jaarale ko ci xale yi. The Paradise lay tudd The Paradise. Darou Salam ba Darou Xaraar les 8 paradis. Darou Salam ba Darou Xaraar. waaw The Paradise. jërëjëf lay Mbacké tudd de. loolu day ba noppi nag tënk ko Mali basu suba mi ma ku juha zazazaku wasani jazahaq hurili rama muna ay code la kenn du ko dégg. li ma yëg tey gën naa ko yëg buur. waay ba ni ba àjjuma. waaw ba àjjuma ak jàmm Mbacké bala. neex na baat jàpp émission ba. jërëjëf Mbacké. sant nañu baax buur. barke Serigne Mbacké Madina sant nañu. sa waa ji. ku toog. waaw tey dafa fekk sax di yéen li ngeen ma fekk mooy. joint ma vie à la vie de Dieu la ma xayaati lil xayaatillah. ilaa udaxilu jinaanillah. ku tedd kii moo wax loolu maanaam dafa jaxasoog yàlla moom dafa jël mbiram dugal ko ci mbirum yàlla moom jàppul ni existé na. la ma xayaati lil xayaatillah français bi ngeen ma fekk nii. waaw joint ma vie à la vie de Dieu. et je suis mis dans le paradis. waaw moo tax
wolof di wax tombé waral ay gaaf waaye tombé waral itam ay di baax ay di baax xam nga doon naa leen wax ni dinaa conseiller mbër yi ñu wàññi gàllaaj yi ndax li koy waral mooy les enfants ñi leen di suivre dañuy defe ne façon boobu moo war a am dëgg la bi ñuy animé ak yëpp waaye mën na bañ a demee noonu daal dañuy def gàllaaj yi ci seeni kër bu ñëwee normal pour xale yi bañ koy toppandoo waaye saako yi ñuy yor saako yi day bari trop ñaari pick-up ñetti pick-up ba ñeenti pick-up sax bu ko defee nag taxul kenn daan kenn. bu ko defee yow kat foofu nga yem bu ko defee ñu waxtaan. sëñ Modou Kara joxe na exemple ci le roi des arènes. waa xam nga faram dama wax ni moom li ko yàlla defal lenn rek la il est unique dans son genre mooy am xabati Cheikh al Khadim yi mooy gëm sëriñ bi ci xolam kennal ko ci xolam waaye nag ndokk yàlla dama wax ni bi laax bi tàngee jar rek ci loxom wallaahi barke ba ci gëm googu Cheikh Modou Moussa ak Cheikh Modou Lamine keroog daani sama mag ji bu dee dafa nar a dellu si fekk fi ñaari taawam yi yàlla sama ñaari taaw dem ñun waa kër sëñ Mbàkke Madina nag bokk ak moom soxna Fatou Seye ala dunyaaka taaliban rida mawlaaka wala yaxul ma hustahu min amini tanfadu baynaka wa baynal mun'imi wastahi min nazari rabbikal karim xaaduma xayaati chimatul laib xalit sama doom sama jarbaat wax na ni Sëriñ Saliou ne ku ko xool doo gumba koo xool doo gumba léegi yow boo ko jëlee itam na nga koy teg ci télé bi ñëpp xool ñëpp jariñoo ko Macky kay àdduna bi gis nañ ko tey. mu ngoog sëriñ bi ndawalu léegi nag fayal ñu ci man laaj ndawalu guddi